mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan bu waxee wax boo xam ne nekk kilifa wala bu nekk sax amaana nit ku wax mu juum dama leen di ñaan ngeen fexe ngeen bañ ko wone pour sauver ko moom parce que accident laa mel dafay am ngeen sauver ko moom ba pare sauver ki nga xam ne moom la ñuy waxal loolu parce que léegi site internet yi da ngay gis ne léegi dara dootu ci dañ nit mën a nekk xale léegi suba yàlla def ko kilifa ñu génnee loo xam ne ci moom après ay nitam bu gisee niñ sëg wala doomam waaw mën a nekk poson boo xam ni mu ngi ko def tey mais ëllëg doomam mën a dem ba mag mu nekk poson bu koy lor te loraange boobu yow da nga ciy bokk kon àdduna rafetal rek moo ci am solo waaw nit du dara àdduna dafa gàtt àdduna dafa gàtt waaw wax nga ko léegi nee nga bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoo ko jàngal li nga xamante ne mooy bëri yaa ngi fàttaleku jour bi nga Moussa Dioum ñëwee bëgg a ànd ak yow si maa ngi fàttaliku lépp parce que moom yàlla dafa def dafa ñëw ci man rek takk ma dafa gis sa mbëri rek mu neex ko waaw mu nekk koo xam ne dama sawaroon ci moom nag aussi waaw Moussa Dioum boo xoolee suñu bëri benn la wallaahi dañ daa dem ba suñu bëri ñaar yi te day neex il faut ma génne yeneen facette pour war ko mun a jaax mais dafa demoon ba suñu combat sax dina xam nga entraînement dina neex vraiment waaw champion man nag ku ko dem séntu fu sori laa woon ci làmb mais jaam ak pexem mais yàlla ak dogalam waaw absolument loolu la di ñaaxaat tamit aussi sama mbokku mbër yi des fois da gis ñoo xam ne ko combat koor bu ñëwee xam nga làmb day tax duñu woor làmb dafay jeex te jaamu yàlla bi day continuer du dëgg te entraînement moo gën a métti julli waaw dama lay wax ni nag koor moom yemul ak lenn ñu gën a xam ne ay ndaw lañ sport la mais nañ delloo suñu bopp bu baax ci jaamu yàlla suñu borom si sunna lu am solo la su ma juumee ni xam doomu aadama laa damay juum lu ci rafet ñu xam ne yàlla suñu borom la merci jërëjëf jërëjëf dañoo seetlu saa ñuy wax jaar-jaaru kii di Moussa Dioum dañ ciy tudd Eumeu Sène jaar-jaaram lan moo la si gën a marqué ci seen jaar-jaar seen saa ñu ko tuddee rek dina nekk waaw loolu li koy waral mooy daf ma takkoon ba pare nekk nit ku baax Moussa daa jógee fii di yooleeg dama fekk ba Pikine Moussa bëri nañ sax sama biir néeg xam nga dafa làqu duñ ci mën a wax duñ ci mën a sori mais wallaahi dañ daa toog sama biir néeg di bëri ci biir néeg mën naa ko nit boo tegee tànk bi di ko woon ay stratégie di ko woon ni piège di ko woon di ko affaire yu bëri daal Moussa suma formation dama ko jàngal lu bëri dañ dem mënuroo bëri dañ daa dem ba suñu bëri sax day neex ndeysaan voilà am na mbër yoo xamante ne fi mu ne ñu ngi tëdd ban message ngay lancé pour ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan mbër yi nga xam ne feebar waaw ñi ngi tëdd feebar di leen ñaan yàlla suñu borom rek ñu taneeg jàmm ba yàlla fëgg seen bopp ñu nekk seen activité côté jàppale waaw côté jàppale bi nag bon am na loo xam ne nit ki ak ay mbokkam la rek laa ci mën a wax tey benn bi mooy ci première ci famille am ñaareel bi mooy ñun mbokk mbëri suñu biir war nañ mun a def loo xam ne bu ci keneen amatee problème bi mel nii duñ fëgg kenn dañuy jël ci kees di def waaw kees dafa gàtt waaw loolu surtout loolu lu am solo la voilà merci jërëjëf waaw loolu moom maa ngi leen sa message ci autorité yeeg ñëpp waa di ñaan ñëpp jug jàppale ko même bu nekkul sax jàmbaar làmb doomu aadama bi ñu ñëpp dañu commencé ci zéro kenn ñëwul indi dara du dëgg doomu aadama bu yàlla dénk dara nga jëm fexe di dox ci social parce que boo gisee yàlla na asaka nekkul hasard waaw te nit ki wërsëg bi la yàlla suñu borom di jox nekkul lépp ngay murloo mënu nekk waaw li nga dundee lekk ko rek loolu mooy sa li nga moom mais leneen li moomuloo ko kon tamit aussi ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen ñuy autorités yi wala ñu yàlla dénk ab wërsëg tuuti nañuy jàppale ñi feebar nañuy jàppale tamit aussi ñi ñàkk parce que àdduna amul solo fii kenn gënul kenn doomu aadama rek nga mën a doon ak koo munti doon doomu aadama ngay doon tey boo demee ci cimetière yi wala nga dem ci almeer yi boo ñëwee doo xàmmee ku am ak ku ñàkk munoo leen xàmmee foofu du dëgg kon àdduna dafa gàtt ñi yàlla dénk dara nañ gersu ñeneen ñi ñëpp doole ñeen ñi tamit aussi nañ yërëm ñenn ñi du dëgg waaw parce que Sénégal benn bopp kenn mu ko xar ñaar yàlla bu la dénkee as tuut mu ndaw mu bëri ak mu néew dee koy bokk ak néew di doole yi dee ko boole ak ñuy feebar surtout mooy ñuy feebar te faju woo dafa métti waaw merci jërëjëf
asalaamaaleykum mbokk yi suivre seen Kewel Info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen wax ne ñu ngi fii ci saraxu ki nga xamante ni moom it boobu ba léegi Sénégal a ngi koy jooy ñëpp a ngi koy jooy ba tax na nag tey bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ki nga xamante ne nii mooy Fadam xam naa ni ku ko wax it wax Moussa Dioum Fadam maa ngi lay nuyu di la ziar di la jaale it li nga xamante ni moom la ñu bokk. As Bamba Thiam maa ngi lay nuyu di la jox ñaanal jàmm di la ñaanal yàlla ci lii ñu bokk Moussa Dioum mii nga xam ne moo tax tey ji ñëw fii yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana yàlla taxawu ko yàlla ñaanal ko jàmm yàlla jéggal ko yàlla dimbale ko bu baax mu xare ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad. sa relation ak moom lan la woon. mag mu baax rek comme li ñëpp am ak moom waaw Moussa Dioum daal xorom la woon amul génn kër gu ko umpale yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na ko yàlla lafal cat. lan moo la gën a marqué woon ci moom. Moussa Dioum li moom gën a marqué ci moom daa nekkoon benn mbër boo xam ne nii ay relation nii mu dëkkee Parcelles teew ko am Pikine teew ko am fële Bawol teew ko am Géejawaay ne ko nit ñi bàyyi xel ni ku baax la. maanaam tënkuloon boppam. déedéet. Moussa Ndoye ñëpp nee nañ communication ba. waaw Moussa Dioum daanaan la yàlla na ko yàlla defal cat ba ma jàmm am na loo xam ne bu ko doomu aadama amee te nit amu ko ne ko ñi ñëpp rêvé am te ku nekk boo jógee ci ginnaawam ne ku nekk jéem a xam lan la ñuy jéem a fexe ba am ko ci ginnaaw Moussa Dioum waaw. mais nit ñi it ñu ngi gis ni yenn mbër yi fi mu ne nii ñu ngi tëdd ñu ngi soxlaay aide loolu tamit lan ban message nga ciy lancé. waaw xam nga Fadam moom bu ñëwee ci làmb en général aide sociale yi ngeen di gis ma ciy dugg yëpp dama gis na bëri rek lañ ko xamee ak xeex ak yooyu waaye am na mbër yi daan bëree te tey jii xeexatuñu bëreetuñu dafañ tëdd mënuñ faa jóg. Fadam nag ñooñu lay daw wër di leen génne di fexe ñoom ñu dem leen defal social ñu ci mën a dimbale ñu dimbal leen te yàlla rek tax loolu daal mooy li nga xam ne ni mooy lu war Fadam te Fadam looloo ko tax a jóg waaw. mais mi ngi avancé wala yaa ngi ci gis ay résultats. waaw ñu ngi ci gis ay résultats yu baax sax waaw ndax gaa yi ngi dimbale nit ñi man buñ dimbalee doomu aadama yi rek mooy sama résultat man nañ dimbale nit ñi rek man bu ma gisee ne nit dimbale nañ doomu aadama rek mooy sama résultat. barki dem gis nañ la nga def sorti nga demoon seeti ki nga xamante ne nii mooy mbër mi nga seeti woon barki démb gis nañ la yaa ngi ci nekk di lancer appel est-ce que mi ngi avancé. waaw mu ngi avancé démb lañ fa demoon. frontière démb lañ fa demoon. yaakaar naa ne bala avant ñoo dem kër frontière sax dañoo dajale xaalis ba pare ak diaspora bi ku mel ni ñoom Toldo Toumani Serigne Diour Cheikh Nassi ndaanaan yooyu Mercedes gaa yëpp génne lu ñu am ñu boole ak li gaa yi am ci diaspora bi mu nekk xaalis bu xaw a takku ñu jël ko yóbbu ko jox ko yaayam ne ko ñu ngi lancé défi boo xam ne nii képp koo xam ne ci axlu làmb nga nekk di nga dañ jël sa ñaq nga def ko ci te ju kii woo bëru làmb yi am na ay émissions yi ñu def ci frontière ku nekk boo amee 1000 francs sànnil boo amee 2000 sànnil boo amee 3000 sànnil boo amee 100000 sànnil xeebuñu dara ndax dañ ko bëgg a dimbale buñ ko bëgg a faj waaw ñu ngi ciy woo axlu làmb yëpp nag waaw. est-ce que nit ñi ñu ngi lay woo tamit di la demander ay yeneen mbër yoo xam ñu ngi. du jeex waaw. du jeex ñu ngi may woo ay mbër yoo xam ne nii Sénégal sax dañoo am problème pour gis leen ndeket dañoo feebar waaw. ñu ngi lay jaajëfal. waaw nañu ngi bàyyi xel di dimbalante di jàppalante di taxawante waaw ndax yàlla mi ñu fi bind indi ñu fi liggéey luñu yàlla lu tax ñu toog fii liggéey luñu yàlla lu tax tamit ñu mën a toog fii di wax déedéet yàlla la neex rek kon doomu aadama ku nekk koo mën a dimbale rek na nga ko dimbale te yàlla rek tax ku nekk koo mën a dimbale na nga ko dimbale te yàlla rek tax waaw sa waajaa ngi ne dajale ak moom Alaaji Baye Balla Mbuuba gi noonu du ñëw di nit ku baax jaajëf jërëjëf mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan